mbokk yi indiloon nañ leen histoire Lanka Joor bi saison 1 bi mu neexoon leen trop ñëpp apprécier boobu lay histoire tey nag saison 2 bi lañ leen indi di leen ñaan ngeen abonné aimé partager ngeen dem sama YouTube bi ngeen abonné foofu. mbokk yi Lanka Joor nag defaroon sonal waa dëkk bi trop mayu leen jàmm mayu leen salaam Lanka Joor la jëloon na leen loolu chaque jour mi ngi leen di dóor mi ngi dóor xale yi mi ngi dóor mag ñi mi ngi traumatiser waa dëkk bi yëpp mayu leen jàmm mayu leen salaam. Lanka Joor heure bu xiifee day dem ci kër jàmbur yi di nangu seen añ yi ak seen reer yi lépp lu nar a lekk rek Lanka Joor dem fa dóor leen nangu lu ñuy lekk te waa dëkk ba mënuñu ci dara jooytu nañ ko fu ne waaye ba tey amuñu solution def na lu ne. waaye tamit Lanka Joor daana dem ci xewu jàmbur yi di ko yàq di leen dóor mbooloo mi yépp di daw ñépp daw mu yàq xewu jàmbur ba boroom xew ba di jooy am lu ko metti torop te kenn mënu ci dara Lanka Joor sonaloon na waa dëkk boobee. Lanka Joor da daan tuur ay añu jàmbur fekk meer boo xam ne ndeysaan dafa togg sonn bay bëgg a dee pour ay njabootam Lanka Joor jël lépp këpp ko. ñu ne deetawaay tamit mu dem ci marché ba rajaxe ko xeex ak ñëpp jël seeni marchandise di ko yàq ak di ko tuur góoru dëkk ba yépp di xeex ak moom Lanka Joor duma leen ba ñuy bëgg a dee def leen lu metti duma ñëpp ña nekkoon sa marché ba teg leen lu metti trop Lanka Joor vraiment soroloon na waa dëkk boobee lépp lu mu def looloo ci gën a ndaw. waa dëkk ba tamit daal di sonn loolu jaaxle loolu daal di woo police pour mu fajal leen seen soxla ndax Lanka Joor ñëw na ci marché bi sonal leen lakkal leen te mënuñu ko dara te mi ngi yàq seen marchandise police nag ci daani pël ñëw Lanka Joor daal di xeex ak police yi di tiire fuñ tiire bal bi du jàll luñ def duñ mënal dara Lanka Joor jéem a xeex ak moom Lanka Joor duma leen bi ñuy bëgg a dee police yi sonn loolu jaaxle daal di daw jël seen oto daal di dem. Lanka Joor benn bis mu yeewu ci dëkk bi dox ba mu neex ko mu xiif loolu sax di def comme mu bëgg a def comme nam daan def di dugg ci kër yi di jël lekk di ko lekk. waa dëkk bi nag dem ba naan Lanka Joor buñ séenee Lanka Joor ñoom ñëpp dañuy daw dem jël seen lekk yi di ko def ci ay ndaa ñii di ko def fu ne pour rawale ko ñii di ko suul ñii di ko dugal fu ne pour bañ Lanka Joor lekk seen lekk bi. Lanka Joor daa di mer daa di dem bim demee nag Lanka Joor nag bim meree daa di dem daan ne tey dëkk bi yëpp lay taal ni mu ko waxee noonu la ko defee daal di taal dëkk bi yëpp foo tourné saxaar ci bëri dëkk bi yëpp ñax yëpp néeg yëpp kër yëpp tàkk bu metti mbooloo mi ñëpp génn heureusement ba am nañu ci dee mais bëriwul ñëpp génn jaaxle am lu leen metti di jooy fii jooy fële ñiy feebar ñiy lakk yu metti sax Lanka Joor vraiment daal sonaloon na waa dëkk boobu torop ñi di jaaxle ñi di jooy fii ndax seen kër yàqu na amatul fi ñu dëkk amatul fi ñu nekk. waa dëkk bi wër solution ba sonn pour fexe Lanka Joor mënuñu ko dara ñoom ñëpp ñu daal di réunion chef de quartier bi ñoom ñëpp ñu ne nit ki daal il faut ñu wut pexe ci moom comme te police mënulu ko dara ñun yaakaaroon ñëpp kenn mënulu ko dara kii dinañ ko sàkkal pexe xam naa benn maaraabu bu mag ku am xam-xam loolu wax naa ko nettali naa ko situation yëpp ñuy daj ci dëkk bi moom chef de quartier bi moo wax loolu mu daal ne kooku dina ñëw te Lanka Joor mi dinañ jug ci ay moom dinañ jug ci moom dinañ def le tout ba may ñu jàmm. léegi nag bu sëriñ bi ñëwee di waxtaan ñoom ñëpp toog di waxtaan pour teg benn plan léegi nag bu ñëpp waxtaanee ñëpp dajee ñu teg plan organiser fête bu mag pour Lanka Joor ñëwaat
lekk yi comme nam dan ko defee ñu préparé ñuy xool lujum yi ñuy préparé pour def dressage bu maga mag bi tàmbalee dressage bi lépp manquéwul dara taabul ju fees dell Lanka Joor daadi nelaw ba yeewu rek xet gi daadi koy xeeñaat mu daadi daw sa dëkk ba ñëw commencé yuuxu nit ñi tiital leen nit ñi daadi dem mu lekk dressage bi yëpp bi ngeen xamante ni Lanka Joor lekk na ba xelam dal rek jékki-jékki am lu mu yëg rek daadi xulli bët yi daadi yëg mettit wu metti te xamut lu mu doon léegi noonu Lanka Joor di yëg mettit wu metti rek jékki-jékki mel ne dañ ko peeral dafa commencé di ndaw ba nekk nit normal loolu tamit jaaxal ñu bari waa dëkk mi nag gaawantu daadi koy jàpp yeewoo bala mu leen a rëcc ndekete nag lu ndawal Lanka Joor ba mu nekkaat nit normal seen sëriñ bi nga xam ne lim doon defal ci ndaali liquide boobu nga xam ne sëriñ bi mu ngi doon ko togg moo ndawal Lanka Joor def ko nit normal ñu daal di koy jàpp pour jébbal ko waa police ñu toog ba ci kanam rek police daal di ñëw daal di jàpp Lanka Joor daal di koy yóbbu ñëpp di gis ñëpp di seetaan du yéeme trop léegi nag ñu jàpp Lanka Joor dëkk ba neex nam daan neexee ak jàmm di fa amoon lépp daal di fay amaat ku nekk sa liberté bopp kon ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné aimé ngeen partagé vidéo bi